dikkati na ma dikkati na ma ay waay bu nu paakalaat bu nu jaase laal lan set aram na ngeen dafa coono naka talax lax réew mi rakam jeeg rukum ji di leen wax ngeen yokk abonné yi di like vidéo yi bu baax a baax wax dëgg yàlla kontaan ci abonné yi nag mi ngi talax laxe mi ngi raam mi ngi rukum di réew mi la fa nga fi nag na ngeen def ak coono am ngeen jàmm naka ngoon naka seen dugu daa mbaa mi ngi koroñolle tey nag dama dalal yaa oustaz al imam Darame wax dëgg yàlla sama mbokkum imam nga man mii imam laa di waaw kay fa naaj wu tàng wi nag kay fa ngelaw lu bari li poussière bari beeg ñoom seen yooyu yaa imam na nga def ak coono am nga jàmm naka talax laxu réew mi dama ni imam Darame mi lu ko metti na nga def ak coono sama waayu yàgg nga nag waaye nga nag maay caaxaan nag non imam Darame nag sama waay la quoi imam Darame moom non imam Darame wax dëgg yàlla sama waay la sama gaayen la sama waay la quoi man imam Darame dama ko bëgg waaye tey d'accord maak moom ci ay kaddu ci benn côté bi yaa imam tey di nga mus de saa waay gaay di nga man ko sug mbëtt laa de ma xarit tey di nga mus say kaddu ak sa waxtaan macha allah am na solo te dégg naa ci ay kaddu yu dëggit waaye nag wax dëgg yàlla dégg naa ci kaddu yoo xamante ni moom dama ne lii moom duma ko bàyyi mu jàll parce que d'accorduma daal man daal d'accorduma daal ci wasa iran daal yaa oustaz naa def ak coono naka tarax la réew mi rakam jeeg rokom ji yaa oustaz mën a xëri sa tub kocc bi man na kànja man na maafe ba tax na tey wax dëgg yàlla dama ne lii moom duma ko bàyyi mu jàll doon tëgg sans waay nga nag ndax wax dëgg yàlla yow da ngaa yàgg raak waaw da nga noor temps sax xam naa la seulement say kaddu dëggu na waaye nag li nga wax daf maa xaw a jaaxal ndax ñun ñëpp d'accord nañ ni Pastef est le parti le plus puissant waxuma la du Sénégal waaye de l'Afrique. mais am na ay bandi yu fa ne bu ñu sañoon Sonko dee ci kaso bi. Pastef bandi biir Pastef. parce que parti ni muy doxee fii Sénégal bandi bu jóg ñëw ànd ak yow pour boo faloo jox ko dara. yaa oustaz niveau bi nga waxee tey diis na de. ñun ay nitu diine lañ. yaa oustaz ñun ñu ngi Sénégal na nga def ak coono ma ne rythme boobu rythme Israël la wala Bagdad. ñun niveau bi ñuy waxee il faut ñu xam ko. mais man li ma jaaxal imam mooy maanaam ñi nga xam ni ñoo nekk ci parti bii di Pastef di jàppale Ousmane Sonko kon maanaam sa waxtaan bu ma la déggee dafa mel ni ñoom tey bu ñu demoon tey ba Ousmane Sonko falu poste yi ñu am yaakaar ñu jox leen ko dañ ko méritoowul wala nu mu demee noonu. mérité nañ ko. waaye yaa oustaz nag kon lan mooy problème bi nag kay fa yaa problème. d'accorduma ci position bi jël ni duñ toog ak Macky Sall d'accorduma ci. maanaam yaa imam nag foofu duma fa d'accord ak yow ndax ñun liñ mënta d'accord mooy maanaam man maa mënul bu ma nee bàyyi Macky Sall tey aw ma dépense mu ne la noo ñëwal ñu dialogue loolu lan d'accordul. waaye yéen mënu leen bàyyi bu ñu leen jekkoo rek ngeen di dialogue yéen Sénégal mën naa dëkk ci dialogue ba kañ dialogue yow ma dewuma dialogue ba xam nga nag taq boo gis ci dialogue lay dewuma dialogue ba na taq. maanaam Baye Ali Sène ci boppam moom daa bëgg dialogue tam fekk jekkuwuñ ko du dialogue moom saa yéen ko jekkoo mu dialogue. jawwuma dialogue ba na tàq. lii leer na xam nga nag lii wax dëgg yàlla nag waaw wax dëgg yàlla nag koo xam ni moom fekk mi ngi lay jekk du dialogue waaye boo ko jekkoo mu woote dialogue ba bërëb kus kondron waaw bërëb kus kondron nag daa war a jeex ci réew mi nag kus kondron de noonu lay bëree danaan la kaay ñu bëree boo yëkkatee nar a dóor ci suuf mun la dañuy fo bu la jekkoo yëkkati ba ci kaw dóor ci suuf loolu nag wax dëgg yàlla dañ koo dépassé nag yaa oustaz na nga def ak coono naka tax waay yaa imaam nag sama xarit nga nag man pour man lu ne nga may wax ndekete yoo imaam nag wax dëgg yàlla sama xarit nga nag waaye imaam loolu duma ci ànd ak yow de ndax waa APR ñoom ci boppam ñoom buñ sañoon ñoom seen biir buñ sañoon dialogue du am waa APR yow xam nga leen seen ku du ràccul jàmm. ñoom réew mi na booy rek parce que am na ci ñoom xam nañ ni mënuñoo fexe ba duñu régler seen compte ak réew mi ñoom xam nañ ko. waaw comme réew mi na boy nag wax dëgg yàlla te ñun nag wax dëgg yàlla ñun suñ ko du jàmm la laaj ñun boyaluñ ñun taaluñu fayuñu koy taalal sab taal ñun ñun suñ ko ñun patriote bàyyi nañ yooyu ñun dañoo màgg léegi nous sommes des grands màgget nañ ñun léegi ay mukallaf lañ bàyyi nañ yooyu ay xuloo xeex non psychologiquement combat bi daa avancé nga def ak coono ba pare rek yow it yaa imam nga bëgg leen a mel ni ku leen di may doole nii daal dëgg yàlla sans waaye daa mel ni ku leen di xaw a may doole daal yaa imam fan yii daal sa jikko neefu ma de waaye nag sama waay nag moom Baye Sonko la bëgg loolooy cat de man nag boo bëggee Baye Sonko du ma mën a wax dara yaa imam nag ni ngay doxee fan yii neexu ma de. Sénégal dafa am gaz. waaw gaz boobu mu am nag moo tax Baye Ali Sène bëggut a bàyyi réew mi
Sénégal dafa am pétrole. loolu laa lay wax nii loolu laa lay wax pétrole beeg gaz bee tax Baye Adi bëggut a dem te xamul ne pétrole moom kaas du ko ci naan kaas du ko ci góox billaay fi la koy ba dem pétrole moom boo bëggee dégg-dëgg xaw ma kuy xelleeti kaas yi pétrole di natt di joxe waaye du ci bokk non Baye Ali day dem de imam yaa imam Baye Ali dina dem ci wa jairan ak wa baati man lobby yi ñu ngi taxaw tey ci sous région bi bu ñu yëngatoo ñu taal réew mi. lépp Baye Macky Sall la lépp Baye Macky Sall la yow sa bopp xam nga ni Baye Macky Sall lay taal mooy fay non dañuy wax la fi nekk nag on se dit la vérité da wax dëgg yàlla yow xam nga ni Baye Macky Sall mooy taal mooy fay celui qui brûle et celui qui éteint wax dëgg yàlla yow ay français la yoo xamante ni ñoo demoon première guerre mondiale wax dëgg yàlla Baye Ali celui qui brûle celui qui éteint wax dëgg yàlla dëgg du rombi nopp de yow laay déglu. Sénégal dafa méritowul ay politiciens di wax ba dugal réew mi ci guuta goo xam du ci génn. wax dëgg yàlla ñuy taal réew mi ñun xamuñu leen bu fekkee daa am ñu taxaw ci bopp ko ñi bëgg a taal réew mi ñun de wax dëgg yàlla taaluñu taaluwun kuy taal nag sunu ngañ ñi nekku ci wax dëgg yàlla parce que nag ñun nekkuñu Israël de waaw wax dëgg yàlla non ñu nekkuñu Afghanistan nag ñun ñu ngi Sénégal le pays de la teranga dëgg yàlla waaye teranga jëre fi ne Baye Ali Sène daanaka dali kay le pays de la dialogue la ñuy wax aka mën a dialogue Baye Macky temps yi dama banque yoruma xaalis mun la kaay ñu dialogue Baye Macky ceeb bi seer na kaay ñu dialogue waaw dialogue nag lan mënta dëkk Baye imam Dramé dialogue lañ mënta dëkk na nga def ak coono naka taraxlaxi réew mi rakkam jéeg rukum jéeg maanaam dialogue lañ mënta dëkk nous sommes fatigués sur les dialogues wax dëgg yàlla ku nekk da ngay jël sa responsabilité individuelle. waaw looloo tax nañu jël suñu responsabilité individuellement nga ma ni may toog takk samay weer waaw sama dara national wax dëgg yàlla di teg askan wi ci yoonu siraatal hudaa ndem mën naa ne wax dëgg yàlla man maa ngi ci de focus nu li yëpp ay kii la rek yaa imam sa kàddu yi déglu naa ko wax dëgg yàlla yaa imam daal ñun daal dialogue daal lañ mënta dialogue daal wax dëgg yàlla li nga wax ci émission bi yëpp dëgg la waaye nag wax dëgg yàlla ñaarama ci jaaxal yaa imam mooy xam nga gars yi nag day on boo invité imam di waxtaan ak moom da ngay doon imam moo tax man tey damaa doon imam nii tey nga sama kii man dafa coono voilà ok yaa imam ginnaaw bi nga defee sa émission boobu maanaam wax dëgg yàlla neex na koroñoon la na mais ñaarama ci jaaxal Pastef am nay bandi beneen bi ci topp mooy pourquoi nangu ñoo dem dialogue yaa imam ñun dañoo sonn ci dialogue yi maanaam Touba ngi nii waa Touba ñu ngi may woo téléphone nee naan boo amee kaasu ndox yaa imam nga dimbali leen ñu naan Touba ñetti fara nga nii xaw ma ñeent amul ndox Touba yaa imam waa Touba ñu ngi may woo téléphone léegi nee na bu fekkee sa kër am na ndox nga may leen kaasu ndox ñu naan xam nga ñooñu talu ñu dialogue ok yaa imam bu fekkee wax dëgg yàlla nee nga bari na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla da ngay toog ak Baye Macky Sall nii face à face mu la koy wax kon yow kun war a mën a yóbbante nga wax dëgg yàlla yaa imam yow kun war a mën a yóbbante nga boo demee nga ni Baye Macky dialogue ci wa jairan ak wa baati man maanaam nous sommes fatigués yaa imam boo demee nga ni Baye Macky Sall xëri nee na danoo sonn ci dialogue yi maanaam dialogue suba bi xëy na suba altine nañu ko vaxaal wax dëgg yàlla dañoo sonn nous sommes fatigués barke yowmal xuloo jël basar yaa imam bu nu la naxul caaxaanuñu kafewun réew mi maanaam ñun dañoo sonn ci dialogue yi barke yowmal xuloo jël basar nous sommes très fatigués parce que nag wax dëgg yàlla ab dialogue day am fu mu yem xanaa 1 an bu ne benn yoon waxtaan sax mën naa ne mais chaque 15 jours dialogue courant coupé na kan dem dialogue sama camion bii nangam sangam nan dem dialogue douche bi fees na dañ ko war a vider nan dem dialogue waaw ba kañ nag wax dëgg yàlla nag réew mi nag wax dëgg yàlla li ñu war a liggéey lépp mun ko dialogue yi fu ñu jëm lépp importance te am importance mooy ñun lijjantiwul ñun sunu ngañ ñu ciy wëyu ñun sunu ngañ ñu ci ay kacaba ak ay bande ak ay wagabo non ñun suñu waaw sax ñun suñu yoon nekku ci yooyu ñun li ñu amal importance mooy bàyyi Sonko palais maanaam man maa ak sama kaas raxas naa ko ba mu set damaa war a naani fonde palais te fonde bi ma war a mën a naane palais bàyyi Ousmane Sonko mooy jël kaas bi sottil ma ci fonde wax dëgg yàlla kon xam nga ne ñun sunu combat mooy Ousmane Sonko dem palais ñun sunu ngañ ñu ciy bandi sunu ngañ ñu ciy wëyu
ñun sunu ngañu ci agresseur non ñun sunu ngañu ci yooyu nag ñun ay bande yooyu yëpp wax dëgg yàlla doxuñu ci daal ñun daal suñu yoon ci bandi yaa oustaz beneen bi ci topp mooy en tant que oustaz xëy na lii may wax di nga ko xam parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan fenn wuy defar dafa gën dëgg wuy yàq daal voilà loolu foofu laa yem non pare naa loolu rek la pare na non yonent bi du samay wax de barke yow mal xuloo jët basar yenent bee ko wax wóor na yàlla yenent bi barke alxuraan yéen ak ma tàpp téere maam yàlla yenent bee ko wax yenent bi nee na fen wuy defar moo gën dëgg guy yàq dëgg guy taal am réew baaxul waaw wala dëgg goo xam ni day xàjjale ay doomi aadama loolu baaxul kenn du ko def heureusement nag bala ñuy wax dëgg yàlla ñun dañoo seet ci ñun maa ngi nii yoruñu paaka yoruñu jaar ñun dunay ban dunay agresseur réew mi ñu ñor voilà dégg naa la nga naan waa am na ñoo xamante ni dañuy jàppale Baye Ousmane ndax bu Baye Ousmane faloo def leen dara wala jox leen poste yow moom xam nga ne man coxeur mënu ma koo doon ci réew mi yow xam nga xoola man moom coxeur mënu ma koo doon ci réew mi yow xam nga ne voilà kon xam nga ne man moom wutu man moo xam nga ne ku ma defa ministre dootoo ko def de ay waay ñoom ministre bu ñaaw te bari problème te xorom man de non man sans poste moom le 2 avril la man sans poste le 2 avril la ma Sénégalais yi nommé le président suppléant du Sénégal le président supplémentaire man le 2 avril laay jël sama poste à partir du 2 avril Khary Pro est le président supplémentaire du Sénégal ba keroog ñu am élection xam nga ne lii ñaaw na wax dëgg yàlla ñaaw na ci histoire du Sénégal man ci li ma fekkee ndax samay at bariwul c'est la première fois ci histoire du Sénégal bis ni ki tey le 25 février lan waroon a maanaam naani fonde pale maanaam ci la Baye Ousmane waroon dem pale naani fonde foom mi nan xew wi ci fair play non Baye Macky Sall foom mi na xew wi woote dialogue waaw woote dialogue waaw c'est la première fois ci histoire ñun lii duñ ko baal barke alxuraan lii duñ ko baal Baye Macky de c'est la première fois ci histoire du Sénégal bisu élection jot Sénégal demul élection te 4 avril mosuñu koo randal bu défilé jotee dañuy défilé de kenn mosu koo randal waaye élection bu jotee lii daan nañ ko def temps booy bi ñuy doon xale di jàng primaire nii bu ma masaan def leçon boo xamante wala devoir boo xamante ne mënuñu ko nii ngay jékki-jékki ñu koy monsieur je voulais sortir s'il vous plaît mu bàyyi la ko génn ray benn 10 minutes toogaat 15 minutes monsieur je voulais sortir s'il vous plaît mu ñëw yëpp pour daw jàng la waaye xew di nga ko xew bàyyi aali ci wa ja iran ak wa baati man sëtu kocc bi maa la ko wax 2024 barke yow mal xuloo jël basar le 2 avril moom bu ma déggatee ku ni la monsieur non le 2 avril moom le monsieur président supplémentaire Khary Pro rek laa bëgg a dégg ci wa ja iran ak wa baati man ok en tout cas yonent bi moom nee na moom fenn wuy defar moo gën dëggu yàq voilà point ay Pastef am na bandek am na ay kacapa ñun xamuñu ñun Baye Ousmane la ñun Sonko rek la ñuy topp gin Sonko rek la ñuy topp gin Sonko rek la ñuy topp point amul virgule boo ca defee virgule yaa oustaz tooñ ma de na nga def ak coono mën a xëri sa tëb kocc bi mën na kanja mën na maafe